tarbiya defar nit ki ba mu set wecc ci ay bàkkaar mboolem gàkk-gàkk yi nga xam ni mooy feebar yi dox diggante nit ki ak boroomam nga set ci wecc mën a yegg ca yàlla direct loolu Sëñ Tuubaa ñu ko indi te ba mu koy tàmbali ñi ñéegoon ci podium bi léegi di wax am na luñ ci jot a junju mooy doomi soxna yi fi Sëriñ Tuubaa fekkoon lañu xamoon rek mooy jàngal xuraan ak di ko jàngale jàppoon nañ ni lu dul jàngal xuraan ak di ko jàngale mënta yeggale nit ca yàlla fekk booba am na lu suñu borom déey Sëriñ Tuubaa jaarale ko ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam muy lu bees loo xam ni war naa ñëw andi ko ngir defar ci jaam ñi ndax bu ñu fàtte ni suñu borom ay yonante la doon yónni waaye bi ñu demee ba ci yonent yàlla Muhammad suñu borom xamal ko ni ko yow kat mboolem yonante yi ma mës a yónni yëpp ku ci nekk sa mission la doon dox yow nag yaay ki nga xam ni boo ñëwee sa ginnaaw ab yonante dootul ñëw yaay mottali mission yëpp maa kaana muhammadun naba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatima nabiin moo tax yonante bi alayhi salaatu salaam bi mu ñëwee suñu borom tabaraka wa taala gunge ko ci liggéey bi innama bu'istum li utammima makaarimal axlaaq dama laa yónni ngir nga defar jikko yi orienté leen tabax leen ba ñu defaru kenn bañ a dem sawara ñëpp mën a dem àjjana ba mu tàmbulee nag nekk ca ba yàlla dogal app ba jot sun borom wax ko ni ko wooteel yonent bi alayhi salaam xëy bis ni yaa mahsaral jinni wal insi wala yaa mahsaral insi wal jinni loo ci wax rek baax na inni rasulullahi ilaykum man kat la yàlla yónni ci yéen yaa qawmana ajibu daa'iyallahi wa aminu bihi yaghfir lakum min zunubikum wa yujirkum min azabin alim waaye wa man laa yujib daa'iyallahi fa laysa bi mu'jizin fil ardi wa laysa lahu min duni awliya ulaika fi dalalin mubin bu ngeen wuysee daal ci gàttal da ngeen texe bu ngeen lankee bañ a wuy si woote bi yàlla bi kat na leen wóor ni mbugalum suñu borom lu tar la suñu borom it garanté ko ci alxuraan na ngeen xam ni kat lépp lu mu leen wax na ngeen ko jàpp lu mu leen jox na ngeen ko téye ndax lu mu leen wax jugewul ci moom ci man yàlla la jóge wa maa yantiqu anil hawa yonente bi alayhi salaam nekk ca ba yàlla dogal ñi war a gëm ndax ku ne xam na ni suñu borom ci asal ba mu sàkkee leeru rasulullahi wépp ko caaras sàkkuru yi ni leen dem leen ngeen wër leer gee boobee la suñu borom séparé ña war a texe ak ña war a texe keroog leer yi war a texe dañ doon daw di wër leer ga ak di ko xool ñi nër ta texe dañoo lànk gëmm bañ koo xool xatama allahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim xisawa wa lahum asabun azim mooy ñi nga xam ni yàlla moo kaske seenu xol mënatuñoo texe ulaayika ala hudan min rabbihim wa ulaayika humul muflihun mooy ña doon xool leer ga te yàlla namm ci ñoom ak texe moo tax sëñ Moussa Ka wax ca barsan ni ñay raw keroog la ñu raw ñay des keroog la ñu des dogal ba jiitu na xablal kaw ni yàlla moo tax bi yonent yàlla Muhammad wootee ba appam jot ña koy gëm mission mat saa borom dane ko sa mission mat na amatul jeneen diine joo xam ne dana wàcc sa ginnaaw inna diina inda allahi lislaam Sëñ Tuubaa ne diinun siwa islaamuhu laa yuhmadu inda al ilahi wa nabi muhammadu amul jeneen diine jooy jàpp judul diine lislaam yàlla rek ko neetal al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina loolu yàlla mësu ko wax ab yonent waaw gërëm nañ la merci sab liggéey mat na yonent yàlla muhammad rek ko mës a dégg ci suñu borom Sëriñ Tuubaa nag moo wax ni bi ñu demee ba jamono joo xam ni ñëpp ci xeetu yonent yàlla muhammad danañ dem sawara la yonent yàlla muhammad ñaan suñu borom sàkku ma fa man ahmadu nee na yonent yàlla muhammad moo dem ci suñu borom sàkku ma fa moom Sëriñ Tuubaa ngir mu war a doon koo xam ne mooy yeesal lislaam doon jëwrinam moo tax Sëriñ Tuubaa andiwul lu bees dafa sos dafa yokk lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnata wa garra wa inni ahmadu diiney lislaam jii nga xam ni moom la yàlla wàcce woon ci yonent yàlla muhammad ba mu demee ba rab man la ko yàlla teg ci sama loxo ma war koo yeesal moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee mooy li gaa yi doon wax sànq ñaar fukki fan ak juróom-ñaar muy guddig ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor tombeek guddig laylatul qadar la ko yonent yàlla muhammad feeñu ni ko sa borom nee na njàng mi ak jàngale mi kat doyatul na nga yar say taalibe ci yitte te mooy tarbiya leen bañ yegg ca yàlla Sëriñ Tuubaa keroog bi mu xëyee dafa dajale mag ñi ni leen képp koo xam ne jàng ak jàngale képp la fi indi mën ngaa ñëw ñu tàgg ñu ñaanalante waaye képp koo xam ne li ma indi doy na la nga toog ñu wut ngërëmal yàlla nga xam ne loolu Sëriñ Tuubaa ko ma sa wax da caa teg sax dal ni fa man araadal xayra
fii kil tey daare ni fal yàllu subi loolu Sëñ Tuubaa dong nga ko ma sox ku bëgg yiwu àdduna ak alaaxira ñëwal wéeru ci man loolu engagement la